asalaamaaleykum mbokku internet univers info TV chaque jour day nekk mbégte contentement comme ni ñu amee habitude du ko defee di bëgg saa su ne bu actualité amee rek ñu leen di informer ngir ngeen ci mën ci jot bu baax a baax tey nag ñu ngi fii fekk si les jumeaux Afia ñu nekkatul ñoo xam dañ leen di présenté fa seeni sekk ak ñoom waxtaan dañ leen di bàyyi rek ñu daal di nuyoo bu ko defee ñu su xuus jëm ci li nga xam ne moo waxtaan bi jumeaux noonu de. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar wér-wér di leen jox seen wàccuwaay di leen bëgg yéen ñëpp rawatina place bi ngeen ñu fekk muy Seexuna Carrefour Business. voilà ñu ngi leen di bëgg daal yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. jumeaux ñun tamit ñu ngi lay bëggee bu baax a baax démb nag ñu daal di jot benn nouvelle à travers nga xam ne moo di Wally Ballago Seck terrain yi nga xam ne offrir na ko musiciens yi fële ca Mbambilor ban jàngat ngeen ci am lu ngeen di rafetlu la. waaw def na lu rafet aussi tamit bettuñu quoi sérieusement parce que doo ne Wally Ballago Seck da nga naan def lu baax mooy santam. comprendre nga kon bettuñu quoi. voilà sérieusement aussi tamit nekkul genre mi ngi soog a teral ay musiciens yàgg na leen teral yàgg ngeen gis mu leen di jox ay oto leneen ak leneen comprendre nga kon kooku noonu yàgg na leen teral quoi. voilà def na lu ko war def na devoiram. voilà. da ngay bàyyi jumeau rek moom mu daal di wax xalaatam ci li nga xam ne moom la def terrain yi à Mbambilor. waaw loolu sama xalaat kon nu ko jumeau waxee la rek. xam nga lu baax moom doo ko xasee ba dégg moom. loo siy teg mooy yàlla na ko yàlla fay. ndax mu jël ay musiciens am teral leen wutal leen terrain wutal leen dëkkuwaay. loolu ndam la. dëgg la waaw ndax Wally si oto yi la tàmbalee ak ñoom. tey du leen joxee dëkkuwaay c'est normal. lu ko war rek la def. waaw. temps yi nag ñu ngi gis ni li nga xam ne booy biir Faramareen bëri na yenn wax yu fa xam ne am na fi lu ci mel ni Pawlish Mbaye bi mu génnee moom tamit mi ngi wax Wally que ni ñi ko jigee duñ ko wax dëgg maanaam ñi nekk ak Wally dañ koy jaay yéen lan ngeen di wax ci loolu. waaw xam nga ku nekk bokkoo gis-gis. man sama gis-gis fi may gisee xam naa ak ñoom fu ñuy gisee ça fait deux. man li ma gis mooy lépp a ngi baax. lu woykat bi naan lépp a ngi tolloo. lépp a ngi baax man sama gis-gis. waaw léegi bàyyi ji moom sànni ci loolu le fait que ñu ne ñi jigee Wally duñ ko wax dëgg maanaam ñi koy jay ñoo ëpp moom la Pawlish Mbaye di wax tout le temps. maanaam man moom sama gis-gis man mooy lan maanaam Wally kilifa la. lu ko war rek lay def. comprendre nga kon kooku noonu yow mënoo ko wax dara. non parce que mooy suñu patron. lu mu wax loolu mooy am. lu mu bëgg loolu mooy am. yàlla xam na ni lu si bari du ko yëg. barki Seydina Muhammad doo ko waxee danaa la loolu kañ la. kon kooku noonu moom lan la gëm. discours d'or bi mu ñëw Sénégal la gëm mais pas gëmul ay kenn ku nekk di wax li wax la moom nag coow maanaam dañ ko yëpp ku jug coow si moom. voilà. ba pare ku ko xam tamit xam ko ak Amady Badiane ñu gis Adamo di Willy Pandé li nga xam ne moo di ay vidéo ay audio en disant que moom Amady nee na Wally toogatul ak moom comme si que daf ko mel ni lu ko tourné lu doo daal te ku ne xam na ni Amady Badiane yóbbu na fu ne Wally Ballago Seck te dafa jàpp tamit ci carrière am. non est-ce que loolu war na ko loolu non sérieusement moom loolu moom gisuma ko la moo tax gisuma ko parce que ñoom ñaar simoo nañ kon yow mën a kii yow nu ñu mel ñoom ñaar noonu nañ mel te sax est-ce que ñoom ñaar rawuñu ñooñu raw foofu voilà. waaw mais est-ce que yoon la tamit muy dem di wàññi toog ak moom ak fréquentation parce que tamit lii audio bu ñu dégg la te Adamo daf ko def direct gars yi di dégg Amady Badiane ni Wally Ballago Seck toogatul ak moom. wàññiwul dara. Wally Seck mi ngi si lu mu ne. suñu papa Badiane tamit mi ngi si lu mu ne kenn ku nekk yaa ngi gérer sa kër. kaa bi noonu la demee. billaahi ñoom gaa yi fi nekk rek kee sa kaw seytaane bee moo fa nekk di jaxase nii rek mais. billaahi mi ngi tolloo. barki Serigne Touba Mbacke dara yàqu fi. mais est-ce que du arrivé Ndeye Ndiaye. te du musa yàqu ni moo di jàpp maanaam chaîne bi ni mu xatee léegi du loolu la mënta supporter. ñoom seen wërsëg rek nañ jël si rek. barki Serigne Touba seen wërsëg kese nañ jël si. na leen bàyyi ñu jël seen wërsëg parce que géej la. billaay wallaay taala Wally Seck géej la kenn ku nekk xañ na si barki Serigne Touba. billaay wallaay. voilà léegi joxal ji moom mu sànni ci kàddu yi nga xam ne moom la Adamo moo def ci nga xam ne moo di Amady fréquentation moom ak Wally wàññeeku na toog beeg moom wàññeeku na ba tax na sax mu génne ay audio moom Adamo. waaw man Adamo lu ma koy wax mooy moom nu mel ak Wally yàgg a taxaw Wally fu ne. nee na saagakat yëpp. bi ñu génnoon doon saaga Wally moom mooy taxaw. saaga leen.
kon tey kooku taxaw doon jàmbaaroog ay noonu waali tey du taxawee naan waali lii waali laa man kooku daf maa yéem man kooku daf maa jaaxal wax ji nag du ma ci sori ndax damaa maîtriser wul lépp mais lu ma jot a maîtriser loolu laay leeral mooy Adamo lu muy def nii man rafetul ma ko maa ngi koy ñaawlu na xool lu rafet si Ramadane mu génn ko wax ko moo gën muy génn lu ñaaw ndax waali ak Eumeudi dafa yàgg dëgg la du tay waali ba sa commencement ba la moo ko Eumeudi waali moo taxaw ne jiin bu mu doon sol Eumeudi moo doon ko jox muy dem jouer di ñëw kon ñoom ñaar dafa yàgg lu ñuy wax ci ñoom na nekk lu rafet sénégalais yi nag dañoo gaaw a yàq gaaw a wax loo xam ne wóoru leen dañuy wax lu leen wóor man foofu laay tontu waaw joxal ci moom yàlla def nag macha allah boutique bi taxaw keroog ñu gis Papa Wally mu daal di ñëw wax def fa ay témoignages ñu gis tamit yaay def fa témoignage yu rafet est-ce que nekkul tamit Adamo ci bës boobu la appuyé rek bëgg a yàq ci mooy ndax sotti na nag génn wax ak yéen. waa parce que démb dégg naa ko si direct mu Pawlish Mbaye comprendre nga moom muy yàq daal xaw waay jaaykatu daal yi da ngeen jaay xaw ma lan ak lan comprendre nga di ñu yàq mais man ak moom ñoo far dañuy déggante comprendre nga mi ngi wax sax naan ay du ma pare dinaa leen vocal maa ngi koy xaar. mais mi ngi naan du ma vocalé dinaa ko wax chinois la. loolu la mi ngi yàq de. moom mooy suy daal ay chinois non kii mooy baadoo la kii yow non nekk du nit du dara yow Adamo nekk doo nit du dara. joxal ci moom wax ci loolu. yow instant xaritu Adamo la. waaw man du ma xaritu Adamo yoruma sax numéro am. kii mais moo yor numéro am. waaw est-ce que war naa génn tamit di leen yàq nag ndax dëgg fa neex yàlla ndax boutique bi yow gis nañ keroog ouverture bi ni mu mel ñu jékki-jékki gisaa Papa Wally daal di ñëw yaay tamit def fa ay témoignages yoo xam ne daw na yaram est-ce que loolu waxam la tamit war na ko def ci envers yéen. bu dee day yàq tamit moom la rek. ndax fii kenn deful kenn dara. lu waay def. boppam. ñun si moo affaire lu ñu waay def. barki Serigne Saliou Mbacke bàyyi nañ la ki nga xamante ni moo ñu bind def ñu ay jumeaux. muy yàlla suñu borom. waaw kooku nan lay bàyyal. waaw te jumeaux yi ku ne bàyyi nañ la ak yàlla xoolaatal sa bopp. waaw ñun kenn duñ tooñ. waaw. mais est-ce que nekkul dafa bëgg a jot seen patron moo tax mu koy jaare ci yéen ndax nee nañ boo bëggee tugg ci kilifa nga jot jéem mënoo fexe ba jàpp ko da ngay jaar fi ko gën a jege. kon moom dafa jote ak Wally Issa jote na ak Wally. parce que fan yii mi ngi génn ci moom di wax ay problèmes yu baree bari ci biir Ramadane mi ngi ciy révélé yu baree bari moom Wally moom nga xam ne moo di Adamo. bu dee moom mi ngi génn di wax yu bon yoo xam ni tey du génnee day tas. kon man xàmmeetuma ko wax naa ko sama interview bee. nee naa ko Adamo. lu lay waxal nii bu dee yaa ko wax man xàmmeetuma la. ndax kuy taxaw doon xeexal Wally tey mu taxaw di génn ay vidéo yoo xam ne day tas Ramadane. kon kooku man xàmmeetuma ko. nit ki nag doonee da nga ko bëgg. da ngay jéem a xool luy rafet si moom nga wane ko luy rafet si moom nga wax ko. paa ngay wane loo xam ne lu ñaaw la. waaw. mais est-ce que tamit loolu yoon la tey jii lan ngeen di wax ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck ndax ces temps-ci coow li bari na trop ci li nga xam ne mooy di kawam tout le temps rek ci moom la ñuy comme si que moom moo nekk benn artiste bi. ci mais Wally loo koy wax. koo xamante ni amul lu mu déggul. yàlla xam ne ni lii nii ñuy wax nii moo si gën a ndaw. Wally amul luñ ko jiiñul. looloo gën a rëy te dégg ko mu tontu. mais wax takku suuf bi nga xam ne ñu ngi koy waxal nag ki nga xam moo ni ay jaariyatu man mi la yaa. waaye bàyyi ma kayitu soleil yi. loolu kayitu soleil la Wally weddiwul de. non bàyyi ma waxu kayitu soleil yi si mbedd bi. man waxu biir kër moomu gënal kayitu soleil yi may romb di liir. loolu soxna ay daraa ngi sëyam. di ceeb lu neex maafe doma daa suppu kànja kenn du mën ko si. sama yaay jooju kenn du moom si moo affaire. léegi jox nga xam moo di Juma mu daal ci sànni ay paroles parce que gis nañ la fois passé ngeen capture li nga xam moo di appel am maanaam seen diggante ak li nga xam ne moo di soxna. soxna maanaam ñun ak moom bu ñuy woo sax ñun dañuy kontaan ba dañuy mujj di capturer ay appel am parce que lan moo tax daf ñoo bëgg barki Serigne Touba Mbacke duñ demee ñun leer na ma ni sax waaw leer na ma ni moo ñu jur si baatin parce que soxna. Zimo soxna damay jekk saay di ko xool barke Seydina Mouhamed di ko xool suñu fit bi jekk saay na tëf ma xam ne lii nii mbégel buy dugg la mbégel buy dugg si moom la waaw tuuti rek billaay waaw parce que dafa nekk yow nit koo xamante ni tey ñun duñ demee ba teg suñu tànk kër Wally di yéeg nu ñu neexee di wàcc nu ñu neexee moom la ndeysaan barke Seydina Mouhamed moo ñu yaatal si biir kër gi moo ñu xàllil moo ñu wax si mooy dugg leen yéen fii seen kër la amoo leen fi sens interdit kon kooku noonu mënuñu ko fay
suñu lépp la. barki Seydina Mouhamed. 31 bi gis nga. lu ñu liggéey ak moom. dërëm manqué wu si. barki Serigne Touba. ñu téel ko ay millions. fukki dërëm bu ndaw Zimo dara manqué wu si. moom mu gërëm ñu. comprendre nga ñaanal ñu. nañu nag lii nag teeñ bi la rek mais yéen xamoo leen yem bi fan lay ñëwee. barki Serigne Saliou Mbacke kon nag dañ koy sant di ko gërëm. billaahi yàlla jàppale ko si biir sëyam. yàlla na ko yàlla may ñaari Zimo. waaw moom rek lañ koy ñaanal. waaw démb tamit ci Vogue ñu gis ki nga xam mooy Papis Xarañ Lo yéeg ci kaw seenu waali baatare ko lu doy waar. waaw Papis yow du ñëwee yow war na mun na ñëw parce que Baye Fall la jàmbaar la moo waali du tey démb la. def na lu rafet. def na geste bu rafet. mais nag man mu ko gisee man dama ko bëggoon daw song ko daan ko gars yi xam ne benn seex bi daan na waa Parcelles. ñu ngi leen gis tamit tournée yi ngeen ci def liggéey bu am solo ndax boo xoolee fi nga xam ne mooy Tëngéej ni ngeen doon jaayee billet yeeg yooyu est-ce que du def benn impact ak seen liggéey. non nag déedéet nag sérieusement yàqaluñu dara parce que suñu bitig benn doo fa demee teg nañ fa ku wóor ku jub suñu doom yu mboo lu mu jaay bind. comprendre nga waaw du sàtti taxaw lu mu jaay bind ko. kon kooku noonu wóolu nañ ko quoi. moo tax ñun suñu liggéey yàqaluñu dara. waaw fu ñu bëgg dem ñu ngi fay dem. contrat yaa ngi ñëw 3 kàlla macha allah ñu ngi liggéey ñu ngi yeggali suñu liggéey. voilà loolu kese la. joxal si moom mu wax seen diggante ak Seexuna tey bu tigam lañ leen fekk. Seexuna Carrefour moom. suñu xarit la suñu lépp la ndax ñun ak moom du tey. ñun ak moom yàgg na. ñuy ñëw fii si bitigam boobu silettement nañ doon solaguñu tiset silettement laa lay wax de ñuy ñëw mu ñuy conseillé naan fexe leen ba sol tiset. ay wax la nag. tey bu ñu demee ba sol tiset dañ ko woo ne ko sol nañ tiset mu ñëw suñu place. mais xam nga xale yi duñ dégg loolu cela veut dire quoi xam nga des fois dégg-dégg bi tamit doo comprendre. mais xale yi dama bëgg ñuy dégg. ndax man dama di doomu géwal. man dañ doon añ ba pare macaat bi si digg bi nañ doon ma teg ma kii. dernière macaat moo tax suñu làmmiñ yi naan cas may wax ak yow xale yi duñ déggul tamit ñoo xam. moom daay wax loolu ñu tëj. bilaay tey ngay dégg dëgg. waaw. solo yére beeg souverainement bi la. waaw loolu noonu maanaam cax la rek loo xamante ni. suñ diggante ñun ak moom la dañ loon ñëw ndeysaan moom mu ñu koy wax fekk ñu ko sax fii kër ga nan lu ko fekk. waaw foofu la newoon. comprendre balaa fii. billaahi mu naan ñu Zimo yi yéen a ngi sol silettement mais fexe leen ba sol tiset. sol nañ tiset bañ solee tiset nag dañ fay ñëw ne ko Seexuna mun ñaan ñu ne ko sol nañ tiset mais solaguñu kos kañ ñuy sol kos. léegi ñu daal leen di bàyyi ngeen tàggatoo waaw gërëm ñi ngeen war a gërëm daal di sànni tuuti li nga xam moo di aadama moom ngir mu bàyyi leen. non kooku moom wax dëgg yàlla moom du ñu bàyyiwul ñun moom wax dëgg yàlla ñaar nañ te pare nañ pour lépp. Adamo laisse-moi tout tranquillement Adamo laissez les deux Zimo tranquille balaa ñu lay songu bàyyi ñu nekk suñ jàmm dañuy liggéey dañ ñoo yónni yàqamti ñu bàyyi ñu nag ñu liggéey góorgóorlu nañ kay ba am place kay ñaanal ñu rek moo gën nga ñuy sànni ay trac oui ñu nag yow ñoo far ñu ngi déggante bàyyi loolu. mu jox ko mu tëj ci Adamo ji moom xarit mu tëj ci Adamo. waaw mu yow noo bëggee mu tëjee ci Adamo. sa xarit la. Adamo bàyyi ñu Adamo ngir yàlla bañu fa lay tëjee. donc merci beaucoup. jaay ngeen ñu am mbégte ak contentement comme ni ñu koy amee habitude di ko defee daw leen gaaw ngeen abonné ji ok. asalaamaaleykum mbokku internet Univers Info TV chaque jour day nekk mbégte contentement comme ni ñu amee habitude di ko defee di bëgg saa su ne bu actualité amee rek ñu leen di informer ngir ngeen ci mën ci jot bu baax a baax tey nag ñu ngi fii fekk si les jumeaux Afia ñu nekkatul ñoo xam dañ leen di présenté fa seeni sekk ak ñoom waxtaan dañ leen di bàyyi rek ñu daal di nuyoo bu ko defee ñu xuus jëm ci li nga xam ne moo waxtaan bi jumeaux noonu de. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar wér-wér di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee yéen ñëpp rawatina place bi ngeen ñu fekk muy Seexuna Carrefour business. voilà ñu ngi leen di bëggee daal yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. jumeaux ñun tamit ñu ngi lay bëggee bu baax a baax démb nag ñu daal di jot benn nouvelle à travers nga xam ne moo di Wally Ballago Seck terrain yi nga xam ne offrir na ko musiciens yi fële ca Mbambilor ban jàngat ngeen ci am lu ngeen di rafetlu la. waaw def na lu rafet aussi tamit bettuñu quoi sérieusement parce que doo ne Wally Ballago Seck da nga naan def lu baax mooy santam. comprendre nga kon bettuñu quoi. voilà sérieusement aussi tamit nekkul Jean mi ngi soog a teral ay musiciens yàgg na leen teral yàgg ngeen gis mu leen di jox ay oto leneen ak leneen comprendre nga kon kooku noonu yàgg na leen teral quoi
voilà def na lu ko war def na devoiram. voilà. da ngay bàyyi jumeau rek moom mu daal di wax xalaatam ci li nga xam ne moom la def terrain yi à Bambilor. waaw loolu sama xalaat kon nu ko jumeau waxee la rek. xam nga lu baax moom doo ko xasee ba dégg moom. loo siy teg mooy yàlla na ko yàlla fay. ndax mu jël ay musiciens am teral leen wutal leen terrain wutal leen dëkkuwaay. loolu ndam la. dëgg la waaw ndax Wally si oto yi la tàmbalee ak ñoom. tey du leen joxee dëkkuwaay c'est normal. lu ko war rek la def. waaw. temps yi nag ñu ngi gis ni li nga xam ne booy biir Faramareen bëri na yenn wax yu fa xam ne am na fi lu ci mel ni Pawlish Mbaye bi mu génnee moom tamit mi ngi wax Wally que ni ñi ko jigee duñ ko wax dëgg maanaam ñi nekk ak Wally dañ koy jaay yéen lan ngeen di wax ci loolu. waaw xam nga ku nekk bokkoo gis-gis. man sama gis-gis fi may gisee xam naa ak ñoom fu ñuy gisee ça fait deux. man li ma gis mooy lépp a ngi baax. lu woykat bi naan lépp a ngi tolloo. lépp a ngi baax man sama gis-gis. waaw léegi bàyyi ji moom mu sànni ci loolu le fait que ñu ne ñi jige Wally duñ ko wax dëgg maanaam ñi koy jay ñoo ëpp moom la Pawlish Mbaye di wax tout le temps. maanaam man moom sama gis-gis man mooy lan maanaam Wally kilifa la. lu ko war rek lay def. comprendre nga kon kooku noonu yow mënoo ko wax dara. non parce que mooy suñu patron. lu mu wax loolu mooy am. lu mu bëgg loolu mooy am. yàlla xam ne ni lu si bari du ko yëg. barki Seydina Muhammad doo ko waxee danaa la loolu kañ la. kon kooku noonu moom lan la gëm. discours d'or bi mu ñëw Sénégal la gëm mais pas gëmul ay kenn ku nekk di wax li wax la moom nag coow maanaam dañ ko yëpp ku jug coow si moom. voilà. ba pare ku ko xam tamit xam ko ak Amady Badiane ñu gis Adamo di Willy Pandé li nga xam ne moo di ay vidéo ay audio en disant que moom Amady nee na Wally toogatul ak moom comme si que daf ko mel ni lu ko tourné lu doo daal te ku ne xam na ni Amady Badiane yóbbu na fu ne Wally Ballago Seck te dafa jàpp tamit ci carrière am. non est-ce que loolu war na ko loolu non sérieusement moom loolu moom gisuma ko la moo tax gisuma ko parce que ñoom ñaar simoo nañ kon yow mën a kii yow nu ñu mel ñoom ñaar noonu nañ mel te sax est-ce que ñoom ñaar rawuñu ñooñu raw foofu voilà. waaw mais est-ce que yoon la tamit muy dem di wàññi toog ak moom ak fréquentation parce que tamit lii audio bu ñu dégg la te Adamo daf ko def direct gars yi di dégg Amady Badiane ni Wally Ballago Seck toogatul ak moom. wàññiwul dara Wally Seck mi ngi si lu mu ne. suñu papa Badiane tamit mi ngi si lu mu ne kenn ku nekk yaa ngi gérer sa kër. kaa bi noonu la demee. billaahi ñoom gars yi fi nekk rek kee sa kaw seytaane bee moo fa nekk di jaxase nii rek mais billaahi mi ngi tolloo. barki Serigne Touba Mbacke dara yàqu fi. mais est-ce que du arrivé Ndeye Ndiaye te du musa yàqu ni moo di jàpp maanaam chaîne bi ni mu xatee léegi du loolu la mënta supporter. ñoom seen wërsëg rek nañ jël si rek. barki Serigne Touba seen wërsëg kese nañ jël si. genre na leen bàyyi ñu jël seen wërsëg parce que géej la. billaay wallaay tal Wally Seck géej la kenn ku nekk xañ na si barki Serigne Touba. billaay wallaay. voilà léegi joxal ji moom mu sànni ci kàddu yi nga xam ne moom la Adamo moo def ci nga xam ne moo di Amady fréquentation moom ak Wally wàññeeku na toog beeg moom wàññeeku na ba tax na sax mu génne ay audio moom Adamo. waaw man Adamo lu ma koy wax mooy moom nu mel ak Wally yàgg a taxaw Wally fu ne. nee na saagakat yëpp. bi ñu génnoon doon saaga Wally moom mooy taxaw. saaga leen. kon tey kooku taxaw. doon jàmbaarook ay noonu Wally tey du taxawee. naan Wally lii Wally laa man kooku daf maa yéem. man kooku daf maa jaaxal. wax ji nag du ma ci sori ndax damaa maîtriser wul lépp. mais lu ma jot a maîtriser loolu laay leeral. mooy Adamo lu muy def nii man rafetul ma ko. maa ngi koy ñaawlu. na xool lu rafet si Ramadaan mu génne ko wax ko. moo gën muy génne lu ñaaw. ndax Wally ak Amady dafa yàgg. dëgg la du tay Wally ba sa commencement ba la moo ko Amady. Wally moo taxaw ne jiin bu mu doon sol Amady moo doon ko jox. muy dem jouer di ñëw. kon ñoom ñaar dafa yàgg. lu ñuy wax ci ñoom na nekk lu rafet. sénégalais yi nag dañoo gaaw a yàq. gaaw a wax loo xam ne wóoru leen dañuy wax lu leen wóor. man foofu laay tontu. waaw joxal ci moom yàlla def nag macha allah boutique bi taxaw keroog ñu gis papa Wally mu daal di ñëw wax def fa ay témoignages ñu gis tamit yaay def fa témoignage yu rafet ah est-ce que nekkul tamit Adamo ci bës boobu la appuyé rek bëgg a yàq ci mooy ndax sotti na nag génn wax ak yéen. waa parce que démb dégg naa ko si direct moom Pawlish Mbaye comprendre nga moom muy yàq daal xaw may jaaykatu daal yi da ngeen jaay xaw ma lan ak lan comprendre nga di ñu yàq mais man ak moom ñoo far dañuy déggante. comprendre nga mi ngi wax sax naan ay du ma pare dinaa leen vocal maa ngi koy xaar. mais mi ngi naan du ma vocalé dinaa ko wax chinois la. loolu la mi ngi yàq de. ah moom mooy suy daal ay chinois. du kii mooy baadoo la kii
ci yow non nekk du nit du dara yow Adamo nekk doo nit du dara. joxal si moom wax ci loolu. yow instant xaritu Adamo la. waaw man du ma xaritu Adamo yoruma sax numéro am. kii moo yor numéro am. waaw est-ce que war naa génn tamit di leen yàq nag ndax dëgg fa neex yàlla ndax boutique bi yow gis nañ keroog ouverture bi ni mu mel ñu jékki-jékki gisaa Papa Wally daal di ñëw yaay tamit def fa ay témoignages yoo xam ne daw na yaram est-ce que loolu waxam la tamit war na ko def ci envers yéen. bu dee day yàq tamit moom la rek. ndax fii kenn deful kenn dara. lu waay def. boppam. ñun si moo affaire lu ñu waay def. barki Serigne Saliou Mbacke bàyyi nañ la ki nga xamante ni moo ñu bind def ñu ay jumeaux. muy yàlla suñu borom. waaw kooku nan lay bàyyal. waaw te jumeaux yi ku ne bàyyi nañ la ak yàlla xoolaatal sa bopp. waaw ñun kenn duñ tooñ. waaw. mais est-ce que nekku dafa bëgg a jot seen patron moo tax mu koy jaare ci yéen ndax nee nañ boo bëggee tugg ci kilifa nga jot jéem mënoo fexe ba jàpp ko da ngay jaar fi ko gën a jege. kon moom dafa jote ak Wally Issa jote na ak Wally. parce que fan yii mi ngi génn ci moom di wax ay problèmes yu baree bari ci biir Ramadan mi ngi ciy révélé yu baree bari moom Wally moom nga xam ne moo di Adamo. bu dee moom mi ngi génn di wax yu bon yoo xam ni tey du génnee day tas. kon man xàmmeetuma ko wax naa ko sama interview bee. nee naa ko Adamo. lu lay waxal nii bu dee yaa ko wax man xàmmeetuma la. ndax kuy taxaw doon xeexal Wally tey mu taxaw di génn ay vidéo yoo xam ne day tas Ramadan. kon kooku man xàmmeetuma ko. nit ki nag doonee da nga ko bëgg. da ngay jéem a xool luy rafet si moom nga wane ko luy rafet si moom nga wax ko. paa ngay wane loo xam ne lu ñaaw la. waaw. mais est-ce que tamit loolu yoon la tey jii lan ngeen di wax ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck ndax ces temps-ci coow li bari na trop ci li nga xam ne mooy di kawam tout le temps rek ci moom la ñuy comme si que moom moo nekk benn artiste bi. mais Wally loo koy wax. koo xamante ni amul lu mu déggul. yàlla xam ne ni lii nii ñuy wax nii moo si gën a ndaw. Wally amul luñ ko jiiñul. looloo gën a rëy te déggu ko mu tontu. mais wax takku suuf bi nga xam ne ñu ngi koy waxal nag ki nga xam moo di ay jaariyatu man mi la yaa. waaye bàyyi ma kayitu soleil yi. loolu kayitu soleil la Wally weddiwul de. non bàyyi ma waxu kayitu soleil yi si mbedd bi. man waxu biir kër moomu gënal kayitu soleil yi may romb di liir. loolu soxna ay daraa ngi sëyam. di ceeb lu neex maafe doma daa suppu kànja kenn du mën ko si. sama yaay jooju kenn du moom si moo affaire. léegi jox nga xam moo di Juma mu daal ci sànni ay paroles parce que gis nañ la fois passé ngeen capture li nga xam moo di appel am maanaam seen diggante ak li nga xam ne moo di soxna. soxna maanaam ñu nag moom bu ñuy woo sax ñun dañuy kontaan ba dañuy mujj di capturer ay appel am parce que lan moo tax daf ñoo bëgg barki Serigne Touba Mbacke bu ñu demee ñun leer na ma ni sax waaw leer na ma ni moo ñu jur si baatin parce que soxna. Zimo soxna damay jekk saay di ko xool barke Seydina Mouhamed di ko xool suñ fit bi jekk saay na tëf ma xam ne lii nii mbégel buy dugg la mbégel buy dugg si moom la waaw tuuti rek billaay waaw parce que dafa nekk yow nit koo xamante ni tey ñun duñ demee ba teg suñu tànk kër Wally di yéeg nu ñu neexee di wàcc nu ñu neexee moom la ndeysaan barke Seydina Mouhamed moo ñu yaatal si biir kër gi moo ñu xàllil moo ñu wax si mooy dugg leen yéen fii seen kër la amoo leen fi sens interdit kon kooku noonu mënuñu ko fay suñu lépp la barki Seydina Mouhamed 31 bi gis nga lu ñu liggéey ak moom dërëm manqué wu si barki Serigne Touba ñu teel ko ay millions fukki dërëm bu ndaw Zimo dara manqué wu si moom mu gërëm ñu comprendre nga ñaanal ñu nañu nag lii nag teeñ bi la rek mais yéen xamoo leen yem bi fan lay ñëwee barke Serigne Saliou Mbacke kon nag dañ koy sant di ko gërëm billaahi yàlla jàppale ko si biir sëyam yàlla na ko yàlla may ñaari Zimo waaw moom rek lañ koy ñaanal waaw démb tamit ci Vogue ñu gis ki nga xam mooy Papis Xarañ Lo yéeg ci kaw seenu Wally baatare ko lu doy waar waaw Papis yow du ñëwee yow war na mun na ñëw parce que Baye Fall la jàmbaar la moo Wally du tey démb la def na lu rafet def na geste bu rafet mais nag man mu ko gisee man dama ko bëggoon daw song ko daan ko gars yi xam ne benn seex bi daal na waa Parcelles ñu ngi leen gis tamit tournée yi ngeen ci def liggéey bu am solo ndax boo xoolee fi nga xam ne mooy Tëngéej ni ngeen doon jaayee billet yeeg yooyu est-ce que du def benn impact ak seen liggéey non nag déedéet nag sérieusement yàqaluñu dara parce que suñu bitig benn doo fa demee teg nañ fa ku wóor ku jub suñu doom yu mboo lu mu jaay bind comprendre nga waaw du sàcc taxawal lu mu jaay bind ko kon kooku noonu
wóolu nañ ko quoi moo tax ñun suñu liggéey yàqaluñu dara waaw fu ñu bëgg dem ñu ngi fay dem contrat yaa ngi ñëw 3 kàlla masàllaa ñu ngi liggéey ñu ngi yeggali suñu liggéey voilà loolu kasa la joxal si moom mu wax seen diggante ak Cheikhouna tey boutique am lañ leen fekk Cheikhouna Carrefour moom suñu xarit la suñu lépp la ndax ñun ak moom du tay ñun ak moom yàgg na ñuy ñëw fii si bitigam boobu siletment nañ doon solo guñu tiset siletment laa lay wax de ñuy ñëw mu ñuy conseillé naan fexe leen ba sol tiset ay wax la nag tey bu ñu demee ba sol tiset dañ ko woo ne ko sol nañ tiset mu ñëw suñu place mais xam nga xale yi duñ dégg loolu cela veut dire quoi xam nga des fois dégg-dégg bi tamit doo comprendre mais xale yi dama bëgg ñuy dégg ndax man dama di doomu géwal man dañ doon añ ba pare macaat bi si digg bi nañ doon ma teg ma kii dernière macaat moo tax suñu làmmiñ ñi naan cas may wax ak yow xale yi duñ déggul tamit ñoo xam daañu wax loolu ñu tëj bilaay tey ngay dégg dëgg waaw sol yére beeg souverainement bi la waaw loolu noonu maanaam cax la rek loo xamante ni suñ diggante ñun ak moom la dañ loo ñëw ndeysaan moom mu ñu koy wax fekk ñu ko sax fii kër ga nañ lu ko fekk waaw foofu la newoon comprendre balaa fii billaahi mu naan ñu zimo yi yéen a ngi sol siletment mais fexe leen ba sol tiset sol nañ tiset bañ solee tiset nag dañ fay ñëw ne ko Cheikhouna mun ñaan ñu ko sol nañ tiset mais solaguñu kos kañ ñuy sol kos léegi ñu daal leen di bàyyi ngeen tàggatoo waaw gërëm ñi ngeen war a gërëm daal di sànni tuuti li nga xam moo ni aadama moom ngir mu bàyyi leen non kooku moom wax dëgg yàlla moom du ñu bàyyiwul ñun moom wax dëgg yàlla ñaar nañ te pare nañ pour lépp aadamoo laisse-moi tout tranquillement Adamo laissez les deux jumeaux tranquille balaa ñu lay songu bàyyi ñu nekk suñ jàmm dañuy liggéey dañ ñoo yónni yàqamti ñu bàyyi ñu nag ñu liggéey góorgóorlu nañ kay ba am place kay ñaanal ñu rek moo gën nga ñuy sànni ay trac oui ñu nag yow ñoo far ñu ngi déggante bàyyi loolu jox ko mu tëj ci Adamo ji moom xarit mu tëj ci Adamo waaw mu yow noo bëggee mu tëjee ci Adamo sa xarit la Adamo bàyyi ñu Adamo ngir yàlla bañu fa lay tëjee donc merci beaucoup jaay ngeen ñu ne am mbégte ak contentement comme ni ñu koy amee habitude di ko defee daw leen gaaw ngeen abonné ji ok